jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info round up de l'actualité mooy maanaam damay comp ci actualité nationale comp ci actualité africaine jeexalee ko ci actualité géopolitique mondiale di ko tàmbalee ci actualité politique nationale xam ngeen ne bi nga xamee ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal nañ ko mu tabb kii di Ousmane Sonko comme njiitu jëwriñ yi dafa may kàddu yi nga xam ne moo commencé woon di jib ci penc mi ñuy wax ne léegi réewum Sénégal toog muy dox jeex na fi waaye dafa mel ni kàddu yooyu noonu am na ñu mu yëngal bu baax a baax ndaxte dégg nañ kii nga xam ne mooy oustaz moom Modou Fall wax ne moom dina nelaw bay sànni tànk muy continuer di dox ñu tey ma xëyaat dégg kii nga xam ne moom mooy directeur rajo RFM di El Hadji Assane Gueye di wax ne kàddu toog muy dox boobu noonu ña koy wax dañoo xamul te tubaab bi dafay faral di wax ne qui s'exprime s'accuse waaye bu fekkee ne dafa am benn kàllam bi nga xam ne dafa jib man mii de wax dëgg neex yàlla jàpp naa ne man si sama dund su may toog di torox am na ñi nga xam ne mun nañ toog mu jig leen waaye man de Léon Balthazar le caméléon bokk naa si ñi nga xam ne bu ñuy toog di torox bu boo tax de toog muy dox yaakaaruma ne man si sama philosophie la donc bu fekkee ne yow mbir yittelu la wala mbir laale woo ko loolu war laa mën a déranger ba ngay génn di ci àddu dès l'instant que ne yow bokkoo si ñi nga xam ne dañuy toog muy dox rek loolu en tant que directeur de rajo wala en tant que oustaz war a woon di ci àddu dafay mel ni li tubaab bi di wax qui s'exprime s'accuse dafa mel ni kon yow da ngaa bokk ci mbir moomu noonu léegi nag damay jóge ci actualité politique nationale ñëw ci actualité africaine xam ngeen ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na fi kàddu monnaie ñëpp ne ko loolu teg ko ci suuf ba si njiitu réew bi nga xam ne moom la wutu di président Macky Sall ak Amadou Ba ñu bëri dañoo wax ne waaw monnaie du lu ñuy laal ma leen di indil ay information yu leer ni midi bi ci njëkk mooy réewum Zimbabwe tëgg na propre monnaie bu bees tax mooy photo bi ngeen di gis nii ki nga xam ne mooy gouverneuru banque bu Zimbabwe moo ko wane ndaxte ñoom dañoo sonn ci dollar Zimbabwe bi nga xam ne mënuñu woon gérer seen koom-koom li ñuy wax hyper inflation mooy maanaam njëg yi daanaka ay millions lay jar da ngay wax benn litre meew daanaka dina jar ay 500 000 wala ay truc loolu lépp hyper inflation moo ko ron ba ñoom bu ñu ne ba gis loolu ñu tëgg seen propre monnaie bu bees tax moom ngeen di gis nii waaye li tax ma gën a ñëw ci kaddu gi kii nekkoon njiitu Côte d'Ivoire ba woon de Laurent Gbagbo tey dafa àddu di wax ne moom si atum 1984 la waxoon ne franc CFA bi baaxul pour seen koom-koom te moom gis nga ne dañ ko tuumaloon ne moom moo amaloon ab song ci li ñuy wax BCEAO mooy Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest moom nee na alliance des États du Sahel bi nga xam ne Burkina Niger Mali ñoom ñoo ko tëgg du yàgg dara dinañ indi seen i koppar bu bees mooy maanaam dinañ génn CFA indi seen koppar bu bees yemul foofu noonu nee na aussi du yàgg dara ay réew yu bëri yu bokk CEDEAO dinañ won ginnaaw CFA ndaxte moom ba muy théoriser surtout 1994 ne CFA baaxul ci koom-koomu Afrique tey nee na mbir mi dina accélérer te ki ko xam ne c'est pas n'importe qui nekkoon nañ njiitum réewum Côte d'Ivoire bi nga xam ne poids am ci CEDEAO poids ci franc CFA parce que Côte d'Ivoire téye na ko daanaka 40% ci koom-koomu CEDEAO bokk na si ñi ko téye mooy économie bi nga xam ne mooy doxal CEDEAO réewum Côte d'Ivoire ci mastodon yi la bokk. donc tey Bassirou Diomaye Faye bu yëkkatee kàddu monnaie bi nga xam ne sunu monnaie la ñëpp di yuuxu tey lii xew ci Afrique mu ngi wane ne te waxoon naa leen ne am na réew yi nga xam ne yàgg nañ am seen monnaie du dund tranquillement ndaxte Mauritanie mu ngi Ougouyeum Gambie mu ngi Dalaseem réew. yow yaay xool lii nga xam ne mooy sa souveraineté te loolu nekkul gàllankoor kenn mënul wax ne Mauritanie bokkul sur le concert des nations wala réew yi nga xam ne Nigéria bi nga xam dafa am Naira ak Ghana bi nga xam dafa am Sédi ñooñu bokkuñu ci concert des nations wala seen koom-koom doxul donc di wax ne risque la pour tëgg benn monnaie bi nga xam ne monnaie bu bees la loolu ñi koy wax mooy ñi nga xam ne maanaam ñoom dañoo bëgg statu quo mooy maanaam tubaab bi dafay wax ne celui qui ne tente rien n'a rien te ku dul tukki du xam fu dëkk neexee foog ñu ñam changement foog ñu ñam ay mbir yu bees yi nga xam ne si lañ mën a nettee ndax ñun ca la ñu nekkoon baax na wala baaxul léegi nag lii nga xam ne aussi laa bëgg a dellu siwaat bu yenaan ba mu jógee ci wàllu monnaie bi nga xam ne wax na leen ne kii di Laurent Gbagbo xam ne na du yàgg dara ay réew yu bëri dinañ commencé génn CEDEAO te waxoon naa leen ne réewum France pare na aussi pour maanaam négocier waat parce que xam na ne
posture bii mu toogee nekkul posture bu baax ndaxte la muy perte bëri na trop te réewum Mali commencé na signer ay accords économiques yu am solo avec lii nga xam ne mooy fédération de Russie jëm ci exploitation uranium dem ci exploitation lithium dem ci ay ressources yu bëri nga xam ne ñoom dañ koo am ñoom daal jàpp nañ ne fédération de Russie mooy coopération bi nga xam ne moo gën waaye dama leen di wax wax naa leen ne c'est pas le fait de changer de drapeau mooy tax ab réew changer déedéet si fulla bi nga xam ne réew mi da koy am ak ki muy négocier ndaxte bu doonul Russie dina doon Chine dina doon Amérique dina doon beneen réew parce que ñun wax naa leen ne suñuy ressource fa mu nekk ñun mënuñu koo génne mënuñu génnee lépp li nga xam ne dafa nekk ci suuf si mu sori fa wala mu nekk ci géej gi mu sori fa ñun africains yi amuñu moyen amuñu technologie yi nga xam ne mën nañ koo dem jëli loolu dañuy sukkandiku si ñi ko yor te loolu nag négociation yu seere nga xam ne yow di nga fexe ba sa askan am ci dara mooy négocier ci fulla ak fayda fédération de Russie nag wax naa leen ne dina ubbi ay base militaire ci Afrique te Centrafrique lay njëkkee am na yeneen réew yi nga xam ne pare nañ pour maanaam dalal ko mu ubbi fa ay ni ñu koy waxatee ay base militaire moom mi tamit dund na benn catastrophe naturelle ci région bi ñuy wax l'Oural russe foofu benn barrage moo fa bàyyi lu ma 200 000 personnes seen i ndox mi nangu na seen di kër te nee nañ mbir mi soo moyul dina gën a tar léegi nag damay ñëwaat ci Proche-Orient bii nga xam ne Benjamin Netanyahu àdduna wax na ne moom opération spéciale bii nga xam ne mu ngi koy amal du ko dakkal benn yoon lu dul otage yi Hamas da leen bàyyi te wax naa leen ne kii di nañuy wax Donald Trump wax naa leen ne bokk na ci ñu may doole kii di Vladimir Poutine ci opération spéciale bi ndaxte ndimbal li nga xam ne da ko bloqué pendant ay weer loolu coup de pouce la bi nga xam ne jox na ko armée bu fédération de Russie pour muy gën a am doole ndaxte réew Amérique rek moo am possibilité yët ay ngànnaay ndaxte moom mooy la première armée au monde moom mooy la première puissance au monde loolu seen xarit Vladimir Poutine sax nangu na ko parce que moom ba muy wax ne ñii dañuy njort ne fédération de Russie dafay song OTAN mu ne moom réewum Amérique bi nga xam ne budget militaire am rek moom seen budget militaire mu ngi ci 3% te budget réewum Amérique ci défense mu ngi ci presque 34% loolu nee na seen xel xalaatul ñu ne dañuy jàmmaarloog OTAN donc bu ñuy wax ñun ci ay fee la ñuy tegu ci ay chiffres ci wàllu porte avion ci wàllu nu ñu koy waxatee moyen logistique ci avion ci porte avion ci ay char ci ay lépp li nga xam ne réewum Amérique am na ko ci ngànnaay amul kenn ku ko am ci àdduna bi moom kese moom moo am possibilité yët ay ngànnaay si bu doy ci logistique bu gaaw réewum Ukraine te ba mu koy def gis ngeen ne dafa bloqué woon lii de armée ukrainienne ça c'est des réalités c'est les chiffres qui parlent c'est pas ay parparloo mooy wax wala leneen mooy wax léegi nag pour ñëw ci Donald Trump wax naa leen ne président bu dangereux la ndaxte moom kaddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati jëm ci immigration ñun ñëpp dégg nañ ko te bu mu nekkee njiitu réew jotoon na ko jëfee tey dafa ne kii di Benjamin Netanyahu dafa war a yeggali liggéeyam ci fii nga xam ne mooy bande de Gaza ginnaaw bi àdduna yëpp di ñaawteef yi nga xam ne ak catastrophe bi nga xam ne ci wàllu dundinu doomu aadama gis nañ ko li askanu Gaza jot moom dafa ne Donald Trump dafa ne kii di Benjamin Netanyahu na yeggali liggéeyam ci nu mu gën a gaawee mooy maanaam na terminer opération spéciale am bi nga xam ne da nga koy am moom gis nga ne il nage à contre-courant par rapport ak ñeneen ñi lii nga xam ne la ñuy wax mooy maanaam ñu préserver les vies humaines donc kii di ñëw bu ñëwee mën na changer waat nouvel ordre mondial bi carrément te nee naa leen tension yi dafa bëri ci fi ñuy wax Indo-Pacifique foofu tamit troisième guerre mondiale buy tàmbali foofu lay tàmbalee parce que foofu enjeu yi dafa bëri entre Chine entre nu ñu koy waxatee Chine ak réewum Amérique Russie ñoom ñëpp te wax naa leen ne réew yi amuñu ay xarit ay intérêt lañ am ndaxte tey marché yi nga xam ne Russie mu ngi koy gagné Afrique Chine tam bëgg na koo gagné nii Russie bëggee yaatoo doonu la Chine bëgg a yaatoo moo tax ma ne noonu la Inde bëgg tam yaatoo loolu moo tax ma ne leen ci wàllu koom-koom les états n'ont pas d'amis ils n'ont que des intérêts seen xarit la woon Léon Balthazar